alhamdulilah beneen yoon Cheikh Mouhamed Niass la ñu am fii si turu mouvement Baye Point ak bëggal Baye rek noppalu TV ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax jéego yi mu def ba ñëw fii si dëkk bi di Kaymor ngir teewal jotaayu Cheikh Habib bi bu muy def chaque année tey muy 3e édition journée de la Fayda ñu bëggoon mu sànni tuuti rek moo xam ay kàddu ngërmande wala kàddu cofeel yi bu mu am si Cheikh Habib ak turu mouvement Baye Point bu mu bokk ak moom incha allah jërëjëf. bismillah alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. mbokk taalibe yi mbokk groupe mouvement Baye Niass Point ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di wàcce kenn ku nekk ci wàccuwaayam waaye di sant yàlla bu baax ci bés bi nga xam ne mooy bésu samedi fii ci Kañmoor di ndokkeel axlu Kañmoor yëpp waaye itam di leen ndokkelee ci buntu Cheikh Habib Ndiaye mi nga xam ne ñu ngi bokk ak moom mouvement Baye Niass Point nga xam ne mbokku taalibeem yépp ci groupe mouvement Baye Niass Point ñëpp ñëw nañ tey suñ waxee ne Cheikh Tidiane Gningue ñëw na ci jotaay Cheikh Habib bi wala Seydi Pape Signane wala Seydi Signane wala Seydi Maamar Soxna ak jaamu xew bii ngeen xam ne yéen a ngi koy laaj ci diggante mouvement Baye Niass Point ak Seydi Habib bon defe naa mboolem membre yi groupe Baye Niass Point ñëpp ñëw nañu ndaxte waxtu wu nekk rek li ñuy wax mooy ñii dañuy uuti ñi uuti leen feneen foo xam ne foofu la nekk bon loolu bunt sant yàlla la waaye daal ala kulli aal ñu ngi nuyu ñëpp di wàcce ñëpp seen wàcc waaye yow tam di la gërëm si introjet bii nga xam ne yaa ngi koy def ak ñun di leen nuyu bu baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Mouhamed Niass ginnaaw bu ñu dégloo sa kàddu yi am solo yi waaye bëggoon nañ xam tamit sa gis-gis sa comme yaakaar naa bokk nañ ànd dem si première pause pierre bi ginnaaw ba ñu defee jàngal xuraan bi ba ñu wàccee fii ay kaamil ay lim yu takku ak benn yeeg yooyu noonu te kenn waralu ko kenn defu ko ku dul Cheikh Habib. waaw alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax beneen yoon waaye rek di gërëm suñu xalifa Seydi Cheikh Mouhamadul Mahi ibnu Cheikh al Islam mi nga xam ne tey gannaaw yàlla moom mooy suñu xalifa si xadaratu Mawlana Cheikh al Islam nga xam ne wax dëgg ne yàlla képp ku déglu ay kàddam rek da nga xam ne li mu bëgg rek mooy taalib yi nekk benn te loolu moo taxoon a jóg Mawlana Cheikh al Islam pour taalib yépp nekk benn di ekkitee ndoor di wàccee ndoor di dóora ndoor di teggee ndoor bon loolu wax dëgg ne yàlla bunt sant yàlla tey nag ñi ñëw fii si Kañmoor nga xam benn la bi nga xam ne moom la Baye Niass radiyallahu anhu benn loo taalibe yi loolu moo ñu indi Kañmoor tey Seydi Habib Ndiaye mi nga xam ne tey bés bi lu ko waral ñun ñëpp ñu teew fi xam nañ ko lu waral loolu mooy Baye Niass moo ñu boole ak moom Baye Niass nag boole gi nga xam ne moom lañu boole ak moom rëccuwuñ ko benn yoon ndaxte Seydi Pape Signane wax na ko fële bi mu demee ziyaare ji magam wala Seydi Signane Cheikh Tidiane ñi nga wax na ko ne lépp loo xam ne Baye Niass daf si feeñ moom xàmmee na ko lu Baye Niass feeñoo rek moom xàmmeewut ko te loolu nag mooy ndimbali bépp taalibe rek na nga dox boo xam ne su Baye Niass feeñee da nga xam su Baye Niass feeñu da nga xam fii si Kañmoor nag tey ñun gëm nañ ne Baye Niass feeñ na si yëngatu Cheikh Habib Ndiaye loolu moo ñu imposé ba nga xam ne dana ñëw tey moo ñu tax a ñëw tey Kañmoor su fekkoon ne gisuñ si Baye Niass duñ fi ñëw ndaxte ñun Baye rek la ñuy xenc lépp lu tax Baye rek ñun dañuy sant yàlla bu baax si loolu di wax rek ne Seydi Habib kenn ku nekk rek xam ne liggéeykat la
te jàmbaar la si fayda bi mu ngi góorgóorlu te mu ngi leeral loo xam ne tey mu ngi lënt si jaamu yàlla yi bon loolu su fekkee ne moom mu ngi si bon dañuy sant yàlla bu baax si loolu di wax ne nag tey bësam bi mu tuddee ko journée de la fayda journée de la fayda nag loolu mooy li nga xam ne taalibe bi yépp loolu moo war a nekk seen dund ndaxte faydu bii nga xam ne yàlla nga ko jox Baay Ñas moo ñu takkee moo ñu boole bon képp koo xam ne def nga jotaay nga tuddee ko journée de la fayda bon yaa ngi delloo paaka bi si mbatam ndaxte mbir mi faydu la te faydu bi Baay Ñas moo ko moom tey nag su fekkoon ne bëgg nañu xam rek Seydi Habib Ndiaye ak Baay Ñas ak mouvement Baay Ñas point danay wax ne Seydi Habib députam yépp mooy Mawlana Cheikh al Islam Baay Ñas kenn werantewut fi mu taalee faydu mooy Koosi fi mu ko taalee kër gi nga xam ne mooy bustaanul arifina nga xam ne foofu la njëkkee def gàmmu bustaan googu tam la Baay Ñas radiyallahu anhu jógo génnoon di wax Seydi Maam Ibra Fall takkal ma sama bopp bi balaay toj takkal ma sama bopp bi balaay toj Cheikh Ibrahima Niass génn di daagu si mbedd yi Buloyda bon tey Seydi Habib su tabaxee kër tuddee ko bustaanul arifina mën nañuy wax ne meññiti Mawlana Cheikh al Islam la ñu jógee foofu mu dem ziyaare ji magam nga xam ne mooy xalifa baayam te loolu mooy yar Mawlana Cheikh al Islam képp ku la féetoo mag nekk sa kilifa da nga ko war a xormaal wàccee ko wàccuwaayam bon gis nañu Seydi Habib wàccee nag mboolem ay kilifaam seen wàccuwaay ndaxte su demee soldaalam ànd ak mouvement Baay Ñas point dem ziyaare ji magam mën nañu wax ne ziyaare na bépp doomu baayam muy góor ak jigéen ñu jógee foofu ñu dem si parcelle bi nga xam ne daf koo am te mu leew ko mu tuddee ko Koosi Tayba mu tuddee ko Tayba googu nga xam ne tey kenn werantuwul ne Mawlana Cheikh al Islam mu ngi juddoo Tayba Ñaseen nga xam ne Tayba Ñaseen bi Baay Ñas juddoo rek la Tayba Ñaseen am tiitar la Tayba Ñaseen kawee ba dootul mës a wàcc ndaxte taar bi nga xam ne moom la wàccee mooy Mawlana Cheikh al Islam bon Seydi Habib su jëlee parcelle bu tuddoo bu mu réyee noonu tuddee ko Tayba bon loolu mën nañu wax ba léegi Seydi Habib mu ngi si meññeeti Mawlana Cheikh al Islam ñu teg première pierre boo xam ne ñu ngi ko teg mu tuddee ko daara international Baay Ñas point bon loolu wax dëgg neex yàlla képp ku ko déglu rek da nga xam ne dëgg-dëgg kii jox na lépp Baay Ñas radiyallahu anhu te Baay soo ko joxee lépp dana la bijjil ay xiiwal yoo xam ne doo xam fan la jógee ko te Baay Ñas radiyallahu anhu waxoon na ne yonent bi mooy buntab yàlla waaye man jaamu bu xeebu bii may buntab yonent bi ku jaarut si moom doo dem bu nag amul kenn kuy xegg si yàlla loolu nga jaar si Mawlana Cheikh al Islam wala nga jaar si koo xam ne dafa jaar si Baay Ñas loolu rekk laa tax a yegg si yàlla bon Mawlana Cheikh al Islam tey suñ jëlee mouvement bi ñu tuddee ko Baay Ñas point dëgg-dëgg képp kuy taalibe Baay te nga bëgg Baay te jeex si Baay Ñas da nga xam ne Baay Ñas rekk mooy point ndaxte yàlla lim doon xuut yëpp si nguuram gi Baay Ñas moo ko mottali lépp Baay Ñas moo ko mottali lu tax bi mu xamalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko lépp lu mu am ba desee xuradatu ak iraadatu muy kàttan ak coobare loolu rekk la yàlla desee si nguuram gi waaye lépp rek jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dafa jël léppam jox ko Cheikh Ahmed Tidiane ba nga xam ne lim desee mooy xaatimun nubuwwa wa imaamul mursaliin loolu rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam desee waaye Cheikh Ahmed Tidiane dafa jox lépp Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bon ñoom ñëpp seen tënazalu seen wàccuwaay mooy Mawlana Cheikh al Islam man damay wax ne yàlla si boppam li ñuy wax feeñam gi su fekkee dañuy wax ne yàlla dafa nekk koo xam ne dafa feeñ damay wax ne yàlla si benn jëmm rek la mas a feeñ muy Mawlana Cheikh al Islam te bi mu feeñee si Baay ba léegi feeñatut fenn feeñ gi mu feeñ si Baay nag moo tax Baay mën a jël jaami yàlla fii si naasut yóbbu leen si péeb yàlla bi
ndaxte Baay Ñas moom feeñu waaye jëmm yàlla ji ki feeñu waaye jëmm yàlla ji nag moom moo mën a jëlee si naasu delloo leen jaami si yàlla moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu doon wax ni bés buñ toogee ba aaxiru di def tëjiliyaa ndaw wéetaay ndaxte aaxiru pii boobu noonu dafay wéet ndaxte moom rek moom mooy def ay soppandi pour jëmale jaam yi si pii bi yàlla bi te lépp loo xam ne rek mu ngi am rek dootul amati lu dul si xilaafatu rek laay amee te xilaafa mooy Mawlana Cheikh al Islam bon su fekkee ne dañu wax ne Baay Ñas point yaakaar naa taalibe Baay bu ko dégg sa xol bi su feebarut nga xam ne Baay Ñas wax na si xaqam ne li ko tax a ñëw moo ne aw jadani xaqan ni jabul kasri wa inna ni wakkirlu sirr man Baay yàlla xamal na ma si dëgg pour ma jàng damm-damm yi damm-damm yooyu nag mooy xol bi nga xam ne dafa feebar xol bi nag su fekkee ne Baay defar na ko te mu wér bu boobaa suñ ne Baay Ñas point dëgg-dëgg war ngaa jël sa lépp jox ko Baay Ñas radiyallahu anhu moo tax man damay wax ne képp ko gëm Baay Ñas te óolu ko képp ku gëm Baay óolu ko yow doo xoote dara jëmale ko sa bopp lépp lay oote rek dafay ñeexal Mawlana Cheikh al Islam ndaxte ñun ñëpp tey kenn ku nekk soo jëlee sa ngegenaay tëdd jël sa loxo ndeyjoor teg ko sa nopp ndeyjoor nga xool bala ngay ñëw si Baay Ñas fi nga newoon ak bi nga ñëwee si Baay Ñas foo ne bu boobaa da nga xam ne kenn du Mawlana Cheikh al Islam te lépp lu baax rek mu ngi baaxee si ron keppaaru Mawlana Cheikh al Islam démb rek si biir waxtaan wi maa ngi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla joxe diine lislaam ba juuni yàllaay tey ji képp ku génn si diine lislaam rek kooku mooy ki nga xam ne tubbi na te kooku dootul mën a jagati woykat bi nag dafa waxoon ne piye Baay Ñas bi ku yàqoo feneen soo ñëwee Baay Ñas defar la waaye ku yàqoo si piye baay bi kenn mënu lay defar lu tax kenn mënu lay defar mooy Baay Ñas feeñuwaay bi mu feeñee mooy li ma wax léegi ne Baay Ñas moom moo ne li ma yàlla xamal dëgg mooy pour ma jàng damm-damm yi léegi nag kiy jàng damm-damm yi nag soo ñëwee ba si ronam damm nag kenn dootu la jàng ndaxte Baay Ñas moom mooy defar jaami yàlla yi mooy defar xoli jaami yàlla yi léegi nag si biir loolu tey nga ne gëm nga Baay jeex nga si Baay Ñas di oote ne yow yaay xalifa Baay Ñas si loo xam ne amul benn làmbatu si dëgg man damay wax ne képp ku wax loolu rek man dama lay wax ne yow xamoo Baay Ñas te bëggoo Baay Ñas nit ki soo ko bëggee ba jeex si moom dangay jël sa lépp jox ko Mawlana Cheikh al Islam Baay Ñas radiyallahu anhu dafa wax ne man bëgg naa yonent bi bëgg goo xam ne ba lépp lu ma xam rek yonent bi moo ko moom su ma amoon junnee doom tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa leen tuddee bon kooku moo jox xàqam moo jox xàq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yow nga ne bëgg nga Baay ba pare taxaw fële ber sa mbooloo ne yow yaay xalifa Baay Ñas ku ñëwut si yow du jëriñu ku ñëwut si yow xamul yàlla yow jamono ji ngay wax loolu soo toogee xam ne yow xam nga ne xamoo yàlla waxtu woo taxee wax ko rek yow soo toogee xam nga ne xamoo yàlla ndaxte soo xamoon yàlla da nga xam ne kii xam ne yàlla mooy Mawlana Cheikh al Islam ndaxte yow mi koy wax soo ñëwutoon si Baay doo xam yàlla soo ñëwutoon si Baay buntu maarifa du la xeñ nga ñëw si Baay buntu maarifa xeñ la nga ñëw si Baay di heggale jaami si yàlla dëgg-dëgg war ngay xam ne kenn du xam ne yàlla ku dul Baay Ñas radiyallahu anhu bon nag Mawlana Cheikh al Islam nag moom mi nga xam ne duñ mus a jóg di wax ne Baay Ñas mooy point te Baay rek mooy point li tax Baay Ñas radiyallahu nekk point loolu jarul sax ñu si nekk di jaaraat wala di ko gën a leeral xam nga am na benn taalibe mu ne su fekkee ne da nga wax Baay Ñas point ana Cheikh Tidiane ana yonent bi bon kooku dafa des a dégg Baay Ñas point ndaxte wax naa léegi ne tanazzul bi yàlla def mu ngi wàcc si Baay Ñas Baay Ñas mooy aaxiru tëjjali waaye mooy bidaayatul xalqi bon aaxiru tëjjali si Baay Ñas la yam bon amul keneen kuy fay te képp kuy fayee te xalq nga te xalq moom suñ ko waxee mooy tëjjali moom tëju na tëjjali moom dootul amati bon yow su fekkee ne da ngay taxaw di laajte lan mooy Baay Ñas point bon dañ lay wax ne loolu yow sa bopp doo ko xam ba ilaa jël musamma ndaxte loolu réer na la
waaye groupe Baye Niass point mouvement Baye Niass point international ñoom xam nañ kan mooy Mawlana Cheikh al Islam sa mbëggeel si Baye su wéree da nga jox lépp Mawlana Cheikh al Islam te Baye Niass radiyallahu anhu li may wax waxtu wu nekk képp ku naan moo la naan képp ku xam moo la xamal képp ku ràññeeku Baye Niass radiyallahu anhu moo la ràññee la waaye ku dul Baye doo mën a nàndal kenn si pay bi yàlla bi ndaxte Baye Niass radiyallahu anhu mooy koo xam ne lépp lu jaam bi am si pay bi yàlla bi Baye Niass koy joxe te moo ko wax maay buntab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku jaarut si man doo yegg bon kooku mooy Baye Niass point ñun loolu la ñuy dund te loolu lañ fas yéene nampatal suñ doom yi noonu lañ fas yéene nampatal suñu sët yi ñu xam kan mooy Mawlana Cheikh al Islam waaye ñi nga xam ne tey fu mu toll dañuy taxaw di woote loolu de mën naa wax ne groupe Baye Niass point ñoom mucc nañ si rawatina tey kii nga xam ne moom lañ fekkal si muy Seydi Habib Ndiaye al Kagnoori tey lu nekk dégg na ko si Baye Niass radiyallahu anhu dangay toog ak moom nit di ko oo ko téléphone di ko saaga ndey ngir Baye Niass nit di ko xas ngir Baye Niass nit di ko yóbbante ay kàddu ngir Baye Niass loolu nag Baye Niass moo ko jaral te Baye Niass war na jaral kenn ku nekk si ñun lu ëpp loolu su ma sëriñ Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass daan na wax ne képp ku ma àndal ku ko laal rek ñu laal la bon nag tey Baye Niass point membre ku nekk kenn ku nekk si ñun benn karaw su méttee sa bopp am yeneen jaami yàlla yoo xam ne ñoo ko def si yow mboole mouvement Baye Niass point kenn wartu tëdd kenn wartu nelaw ndaxte li ñu war a gëm mooy yow mii nga xam ne laal nañ la nga nekk si groupe mouvement Baye Niass point li ñu war a gëm nañ gëm ne yow Baye Niass lañ laal suñ gëmee ne Baye Niass lañ laal su ko defee boobaa ñëpp war a jóg taxaw si loolu ba nga xam ne danañ ko jaarale fi nga xam ne moo ko noonu Mawlana Cheikh al Islam daan jaarale Baye de kenn mustu toog ñuy wax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu safaan ak li yonent bi jëf si lu rafet Baye Niass toog di noppi déedéet képp ku laal yonent bi si buntu boo ko wartu laal Baye Niass dafay taxaw képp ku laal Cheikh Tidiane si buntu boo ko wartu laal Baye Niass dafay taxaw bon ñun tam nañu jaral ne képp ku laal Baye ñu taxaw wax ak yow ak koo mëntu doon te loolu mooy taalibi boo xam ne mu ngi xidmaal sëriñam te xidma si la taalibi rawante bon dëgg daal li ñuy dëggal mooy Baye Niass point moom la ñuy saxal tam moo fi nekk amaana am na beneen question boo laajte muy si diggante tey Seydi Habib Ndiaye bés bii nga xam ne daf ko def journée de la fayda tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba muy sëñ Touba loolu tey su ko defee dañuy wax ne laa arwa ndaxte dafa bokk si daawa Mawlana Cheikh al Islam Baye Niass radiyallahu anhu kenn ku nekk xam ne mbooleem jaami yàlla yi kenn ku nekk cër bi nga xam rek Baye Niass bayee na la ko waaye moom Cheikh al Islam su tëddee dana nelaw ndaxte xam na cër bi mu am si yàlla te tey fii si Sénégal dafa am nu mu bindoo mooy këri diine yépp benn mbokk lañ ñoom ñëpp soo duggee si wàllu baay da nga fekk Baye Niass radiyallahu anhu bokk kook sëñ Touba wala si wàllu ndey Baye Niass radiyallahu anhu bokk kook sëñ Touba wala nga dem si Cheikh As Malick Baye Niass bokk ak sëñ Cheikh As Malick si maam Alaaji Abdoulaye Niass nga jógee ko foofu dem si sëñ Touba Seydi As Malick ak sëñ Touba nekk ay mbokk yoo xam ne mbokk yu jege nañ bon dëgg-dëgg la Baye Niass radiyallahu anhu waxoon ne yéen sumay taalibe na ngeen jëflante ak mbokk ki si jëflante bu taaru boo xam ne dafay dëpp charia l'islam bon loolu wax dëgg na yàlla Seydi Habib Ndiaye su ko defee te tey dégg nañ beneen taarix boo xam ne tey ay mag a ko nettali ne Seydi Habib tey wàllam ak sëñ Touba dañoo jege bon loolu su fekkee ne moom am na mu tuddee ko bon tuddee nag ku mu ko war a tuddee te Baye Niass radiyallahu anhu ni mu joxee ñëpp xorma kenn ku nekk mu wàccee la sa wàccuwaay nga xam ne si téeréem bi nga xam ne moom la njëkk a taalif muy ruuxul adab indi na fa waxi sëñ Touba li tax mu indi ko dafa xam ne wax ji dafa dëppoog li nga xam ne mooy dox la àdduna bon Baye Niass maqaama bu yàlla may jàmbi rek Baye Niass bayee na la ko waaye nag lépp rek mu ngi ballee si Mawlana Cheikh al Islam ndaxte tey sëñ Touba su toogee na yow sa der bu ñuul bii
bu mu war a ne bu mu nekk sa kiiraay si lan si yegg si méthode xam-xam foo xam ne kenn ku nekk war nga faa yegg du li nga ñuul rek a tax nga war a ñàkk gëstu xam-xam wala nga war a ñàkk xam-xam te loolu wax dëgg neexee la loolu mooy li nga xam ne mooy li wér. Baay Ñas radiyallaahu anhu fu mu juddoo Tayba Ñaseen di lekk cere ak mbuum nekk der bu ñuul waaye àddina moo ko defar der bu ñuul bi moom genewut ko sonalut ko moom li ko sonal mooy xam-xam bi nga xam ne si yàlla rek laa jóge ko te loolu nag Baay Ñas bi mu ko xamee dafa jóg pour tàllal àddina bi si yoonu njub teg ko fan si yoonu siraatikal mustaqima si yoon wi nga xam ne moom la yàlla soxla si yoon wi nga xam ne moom la yàlla gërëm bon dëgg-dëgg sharia bi mu ngi koy ndokkeel si lii nga xam ne tey tuddi na ko Cheikh Ahmad Bamba nga xam ne ñoom ñëpp tey ay citoyen sénégalais lañ bon su ko tuddee war na ko tuddee ndaxte nekk ab taalibe tijaan terewul nga jëflanteeg sa mbokk jullit nekk ab taalibe tijaan terewul nga jëflanteeg ki nga war a jëflanteeg waaye Seydi Habib Ndiaye ki mu tuddee jotaayam bi tey jagleel ko muy Cheikh Ahmad Bamba kenn ku nekk rek xam ne wàllu yàlla la te yàlla gërëm na ko te ngërmaande googu nag Baay Ñas radiyallaahu anhu seede na ko ndaxte Baay Ñas kum gërëm lu wut waxam rek du jël sa wax di ko indi si mbindam kum gërëm lu wut waxam du jël sa wax di ko indi si mbindam bon Baay Ñas su jëlee waxi Sëñ Tuubaa indi ko si téeram dëgg-dëgg mën nañu sukkandiku ne Cheikh Ahmad Bamba yàlla gërëm na ko si lan ñu ngi koy sukkandikoo si li Cheikh al Islam def bon dëgg-dëgg ñu ngi am mbégte ak kontaan di sant yàlla. alhamdulilah kon jërëjëf sëriñ bi ñoo ngi lay ndokkeel si leeral yi ak dénkaane yi am solo yi waaye sa dernier kàddu rek luñ la si ñaan mooy ban message ngay lancé si pose première pierre bi nga xamante ni mën nañu wax ni projet la Cheikh Habib def si turu Baye Point International. waaw alhamdulilah loolu dañ ciy sant yàlla beneen yoon di si ndokkeelaat mbooleem mouvement Baye Niass Point waaye itam di si ndokkeelaat mbooleem taalibe Baye Niass ak foo mëntu nekk si àdduna bi ñu ngi lay ndokkeel si loolu li tax nag ñu leen di ndokkeel mooy Baye Niass mooy jëmm xam-xam te Baye Niass radiyallaahu anhu dafa ñaanoon yàlla ne ko yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma alquran nekk suma karaama ba bés bu may dajeek yow te loolu kenn ku nekk rek xam na ne Baye Niass radiyallaahu anhu yàlla may na ko loolu tey képp ku ñëw si pie Baye Niass bi da nga xam ne alquran mooy seen dund bon loolu nag tey su fekkee ne Baye Niass ñaan na ko tey fii si Kañmoor taalibeem di taxawal premier père tuddee ko daara international Baye Niass Point dëgg-dëgg war nañu gëm ne lii daara Mawlana Cheikh al Islam la te Baye Niass radiyallaahu anhu daan na wax ne na ngeen yittuwoo xam-xam na ngeen yittuwoo jàng dañuy delluwaat rek si li nga xam ne tey Seydi Habib Ndiaye def na ko te suñu sëriñ suñu doomu sëriñ mooy Seydi suñu sëriñ suñu doomu sëriñ nga xam ne mooy Nazir Cheikh Mouhamed Nazir nga xam ne daan na wax ne yow suuf bala nga may war danaa la sëf ak i juma ak i école ba nga ne gann te loolu mooy melukaani Mawlana Cheikh al Islam li may lancé nag di ko wax mooy tey xadara bi amaan nañ beneen projet boo xam ne projet international la muy daara internat bu Baye Niass Point Baye Niass Point nag suñ ko waxee tey fu mu toll nii si jamono jii dañuy gëm ñu bëri dañoo gëm ne benn mouvement la nii rek wala benn Cheikh Habib Ndiaye la wala benn Cheikh Mouhamed Niass la wala benn Cheikh Tidiane ñi gën a déedéet suñu waxee Baye Niass Point bépp taalibe rek si nga nekk waaye buñ gëm ne mouvement bi ko taxawal rek ñu gëm ne waaw ñi ñoo ko taxawal ñoom lañ ci war a déglu déedéet Baye Niass Point kay comme suñu wax yi li ñu wax rek suñ ne Baye Niass Point ñëpp si bopp léegi si biir loolu tam liñ si bëgg a wax rek mooy ñu ngi wax képp ku nekk si ñun loo si am bëgg nañ nga indi ko ñu taxawal daara ji si xalaat bu rafet si alal ak sa doole ak sa mboole matériel boo am ne xam ne tey fu mu toll ni mën naay gas sax ñaari pax sax wala ñaari mètre yi pax sax loolu ñu ngi koy lancé bépp taalibe Baye Niass ñu xam ne lii dafa nekk si meññeti Mawlana Cheikh al Islam ñi nekk si biir réew mi muy Sénégal ñu nekk bitim réew muy Gambia
muy États-Unis ak fu jaami yàlla mënta nekk rek ñu ngi lay oo si projet bi dina wax ne lii sa projet la nekkul projet Seydi Habib Ndiaye ndaxte lim si namm mooy doomi jullit ñi dafa jàngi te doomi jullit dina gannaaw nag loolu la si namm pour ñëpp dafa jàngi ba nag bépp julli rek ñu ngi la si oo ak foo mënta nekk di wax ne tam di ñaan yàlla projet bii nga xam ne Seydi Habib Ndiaye taxawal na ko si buntam si Mawlana Cheikh Al Islam ñu ngi si oo axlu Kañmoor di si oo mbooleem taane bi ak fu ñu mënti nekk pour ñu ñëw fas yéene taxawal daara ji mu taxaw pour doomi julli ji mën si jàngee di si jàngale téere bi yàlla bi di si jàngale téere mag ñi baax ñi te loolu rekk lañ ko am si jamono ji suñ fekkee ne toppuñ loolu topp nañ loo xam ne waruñ ko topp liñ war a topp mooy diine bi yàlla bi mooy téere bi yàlla bi ba pare topp waxi mag ñi baax ñi waaye rawatina waxi Mawlana Cheikh Al Islam nga xam ne waxi Baay Ñas mooy jagal dundu doomu aadama te mooy jagal ñëpp te ñu ngi si oo bépp taalibe ak bépp jullit loolu daal wax dëgg ne la am nañ ci mbégte am nañ ci kontaan bu baax loolu daal moo doon suñu kàddu si premier père bi di si oo jullit ñëpp di si oo bépp mbokk taalibe yi ñu ñëw taxawu ko incha allahu taala